abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati naa ku nekk sa manin ci réew mi Tribune yéen kaay ne ma xam nga lan mooy mën a nguuru président Macky Sall moom moo di ay scandale yéen kaay bi dee média bi naan man te scandale yi du tuut ay milliards la ñuy daal di waxtaanee Tribune naan man xoolal ma Hadjibou Soumaré lam leen di jiiñ nee na juróom-ñetti milliards ci suñuy koppar la ñu daal di jël roñ-roñeeg moom jébbal Marine Le Pen ku ko def Hadjibou naan président Macky Sall Vox Populi naan man Cheikh Hadjibou Soumaré kay la ñu jëfante ci biir salon yi moom la génnee ni daraas ne sénégalais yi xool leen nee na nag dafa bëgg a rassurer sénégalais yi L'Observateur naan man polémique bi juddu na juróom-ñaari milliards yoo xam ne jébbal nañ ko Marine Le Pen Tribune yéene kaay naan ko déet bul wàññi juróom-ñetti milliards la L'Obs naan man ak num ca mënti toll moom Cheikh Hadjibou Soumaré nee na moom président Macky Sall moo jébbal koppar gii Marine Le Pen Walf Quotidien naan man juróom-ñetti milliards day ma ngay gëlëmloo di bili mbaane saa si tembe nag sénégalais yi ndax Hadjibou Soumaré nee na président Macky Sall moo ko jébbal Marine Le Pen bés bi le jour naan man moom Hadjibou day ma ngay dal ci kaw président Macky Sall naan kon daanaka juróom-ñetti milliards moom nga jébbal Marine Le Pen Tribune naan kon Cheikh Hadjibou Soumaré da ko booleeg ay laaj yoo xam ne daf ko jébbal président Macky Sall naan kon ba ca njëkk lemal sa baaraam ma laaj la yow kon Marème Faye Sall ndax dangaa jébbal xaalis benn personnalité politique bu dee dëgg la leeral ma ndax fukki millions ak ñaar ci xaalisu euro la boo ko wecceekoo ci CFA mu toll ci daanaka juróom-ñetti milliards bàyyeekoo ci réew moo xam ne Sénégal la réew mu ñu ne dafa ndóol lool boole ko bari bor nga jébbal ko koo xam ne dafa am haine bu métti métti ci nga xam ne dañoo yor der bu ñuul jébbal ko koo xam ne partem bi ci xas nit ku ñuul takkal der bi loolee moo ko may tay riir gi mu am ñaareel bi laaj Cheikh Hadjibou Soumaré naan président Macky Sall bankal sa baaraam ndax danga ko jébbal ca ba ngeen dajee note boo xam ne am na sab soo ñetteel bi laaj Cheikh Hadjibou Soumaré naan président Macky Sall dama lay laaj bu dee laaj yi ma samp daal dinay am ba nga koy def ndax robu président Sénégal nga sol wala it bu chef de parti bu dee bu chef de parti bi it ma laaj la beneen xaalisu kan nga mayee ñeenteel bi laaj nag di bi am solo mooy ndax yow président Macky Sall saa si tembe da nga nar a dàq élection présidentielle yi ndax nag for naa ci weewu béy ne loolee nga nar Tribune yéen kaay naan ko bul dem scandalu milliards yi du fi yam ndax juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards ci ministère des transports ba tey kenn leeralagu ko Bougane Gueye Dany joxoñ na leen fi yàggul dara ci scandale boo xam ne juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards la ñu lebbi ko bitim réew ngir ab projet te ba nii France daal di xideem xaalis baa ngi ca compte ya ministère des finances yëgul tinul cin fuqul bënul Bougane naan leen ana yax te ba tey cin laa ngay bax yax génnul Biram Fay ci bés bi le jour naan Cheikh Hadjibou Soumaré ku la bàyyi Marine Le Pen day président Macky Sall cib téere la yem ak moom mayu ko benn ak dërëm saa si tembe nag da nga bëgg a dekki waat ci langue politique gi duñ la ko nangul Vox Populi naan maan moom Biram Fay ma ngay xam le ni taxawaay Cheikh Hadjibou Soumaré bii rafetul ci koo xam ne ab premier ministre nga woon sam réew Tribune yéen kaay ne ko waaye scandale yaa ngi bëgg bari de professeur Mody Gadiaga ci troisième mandat bi mel ni ku naan ñoon gisagu leen dara ndax président Macky Sall bés bu ko sampee dan naan kon waaw góor Sall ngaari lam tooro Bourguédé sab candidature mën na jàll doxalal conseil baa koy validé ba mu neex Vox Populi naan kon bu ñu fàtte de weeruk mars gii émeute yi nu jóge woon njabootu victime yi daal dinañuy porter plainte CEDEAO Tribune yéen kaay sampub laaj ndax CEDEAO ci boppam mënal na lu bari président Macky Sall ndax xam ngeen ni loi bu parrainage bi saa bu ñu xëyee di ko ñaxtoog di ko yuuxu président Macky Sall téye fa mu téye di ca jaare di nag ay opposant ñoom juge yu CEDEAO dem nañ ba condamné nguurug Sénégal ne ko lii nga teg ci ndoddu politicien du dëgg du yoon ay citoyen lan yoo xam ne am nañu droit samp seenu ndënd te génn gàllankoor warul leen ko andi waaye parrainage baa ngi nekk ndëgg sërëx ñu cay naj di ca segg ñoo xam ne mën nañu bokk mënuñu bokk ñu naan ab violation la caxat-caxatee charte africaine bu démocratie te loi boobee boobu ak léegi kenn mënu koo supprimer ci réew mi jëlee ko fi tëtic laaj ba mooy président Macky Sall lu mu bokk ak parrainage ak lan la bëggal ña nga xam ne dañuy samp seeni ndënd 24 heures yéene kaay naan leen xool leen te bu ngeen xippee xool te di ngeen gis ndax nag candidature yi bari nañ lool ndax yépp daañu jàll loolee mooy laaj bi Ousseynou li daal di xam le ni bu ñu seetaanee ba seen mbébétu naj projet bii daal di sut suñu détermination ci sàmm ko aar ko fexe ba mu nekk dëgg xam leen ni war ngeen génération yi nga xam ne ñooy ñëw te duñ ñu ko mës a baal le peuple yéen kaay naan kon en tout cas seen njiit ci projet boobee Ahmed Khalifa Niass ma ngay saax-saaxee Ousmane Sonko di ko yekk keteme moom Ahmed Khalifa Niass naan Ousmane Sonko day foowe diine ji te loo ci mënti dégg diine ji du fawukaay le peuple naan propagande politique bi ma nga dem ca biir l'école yi benn enseignant bu jege
Pastef ña ngi ko daal di tuumaal 24 heures yéene kaay ne en tout cas Ousseynou li nee na naj gun leen manti najit du tere détermination sàmm projet bii ñu am ko yéene kaay bi naan kon dafa mel ni du ngeen xool yéer leen waa Bennoo Bokk Yaakaar ñoom mi détermination bi ñu am ngir daal di fopp seenug mentor daal di ko yëkki ba ca kaw jébbal ko ñetteel bi mandat bés bi le jour naan kon bul sori aji mber gan kanute ma nga naan président Macky Sall génnal yeewi askan wi xamal leen ni nag yow candidat nga 24 heures yéene kaay ne la ma wax rek de yéene bu gaa yi am ci ne duñu nangu kenn saaxee seeni mbir yéene boobee la boor bee it am ci ne ñoom seen candidat day jàll ci nii baa ci naa 24 heures yéene kaay ne xanaa ñu dundee yaakaar rek yaakaar ni nag lépp lu mën ci am intérêt réewum Sénégal dina taxaw ca kaw yaakaar ne ëllëgu Sénégal duñ ko saaxee dëggtee ko yaakaar ne daañu gisaat Sénégal nation boo xam ne dafa gëm boppam gëmit ëllëgëm politiciens yi la ñuy waxal yéene kaay bi naan leen redressez-vous xam leen lees waxul bàyyi leen Sénégal gi nga xam ni moom ngeen di jël di ko fowee askan wi ngeen di jël di leen tëñtëñee ñu tiit lool ci réew mi te kenn defu ko na kudul politiciens yi nga xam ne seeni intérêt bopp moo leen tax a jóg yéene kaay bi naan leen ndànk réew mi du fawukaay fowee leen leneen l'enquête quotidienne en tout cas politique day li ciy bàyyeekoo jaaxal nañu lool moom Sall ngaari lam tooro day toogatul ma nga ci ay tournée économique Sall jàpp ne formule googee da koy may ndam gannaaw nërmeeloom ci élection législative yi moom président Macky Sall dafi tournée ngir jàpp ne nag mën naa duggaat ci xoluk sénégalais yi laaj ba samp mooy ngir lan ak ci ban élection la koy daal di nattee professeur Mody Gadiaga naan xanaa déggoo ñetteel bi mandat laa ne la président Macky Sall bés bu ko sampee dan naan kon baax na demal turbine naan man xanaa doo xool ca Fatick ña ngay sol seen dàll ngir bind ndaw yi nag nu mu gën a bëree ci liste électorale bi directeur bu artisanat Bamba Sarr di rassurer Abdoulaye Bibi Baldé naan kon ña ngay massifier parti bi te ñu ngi def kéemtalaay kàttan ngir unité Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Fatick Bamba Sarr naan kon responsable yaa ngi mobiliser ñi ngi joxante loxo ngir xeexal président de la république ñi ngi jege askan wi nag lépp ngir président Macky Sall lii lépp nag ndax lan professeur Mody Gadiaga naan xanaa doo xool troisième mandat laa ni la président Macky Sall candidature am bii dañu koy jël le soleil yéene kaay ne en tout cas ma ngay dékku ay ñaan moom président Macky Sall xalif bu Medina Gounass moo ne ko demal yàlla jàppale la nga mottali say yéene di ko dijee naan man booba soxnay parti démocratique sénégalais ak Mimi Touré ngay xëccante musóor ña ngay yakkante ketembe soxnay maître Abdoulaye Wade naan kon Mimi Touré luy problème bi président Macky Sall nga àndaloon doxal ca moom amunu satan doo nitu opposition l'exclusive yéene kaay jox kàddu Aminata Lô Dieng moom njiital appel 3J naan loo ci mënti dégg ci langu politique gi jàmm daal moo fi war a am gannaaw tur rek nga xam ni ma nga ci département bu Guédiawaye ci Kër Massar ak yeneen gox ci banlieue bu Ndakaaru moom Aminata Lô Dieng di woo acteur politique yi rawatina soxna yi ci jàmm ci arène politique bi xamal leen ni nag ne lu dul jàmm ko gën waaye nañu fexe ba réew mi am jàmm Sud Quotidien naan man en tout cas sénégalais seenu yaakaar saa si tembe mi ngi ci gaz bi ak pétrole bi tribune yéene kaay ne ko en tout cas yaakaaru waa Medina Gounass tasul ndax Azer daal dina fay jox courant juróom-ñett fukki dëkkaat ñeent fukki yeneen ñu daal di leen di ciblé gannaaw bëgg-bëggu président de la république 2014 ak tey Baba Diallo njiit la naan fii ak 2025 dëkk ya nekk ca diwaanu Kolda ñëppay am courant le gouvernement bi woote ci justice sociale ak équité territoriale ña ngi koy matale ci wàllu courant bi te léegi saay mu nekkub réalité ca diwaanu Kolda googee tribune yéene kaay naan man juróom-ñetti téeméer ci doomu Sénégal répertorié nañ leen ca diwaanu Tunisie nit yu ñuul yu bari ñu daal di leen di évacuer seenug réew Aïssata Tall Sall naan sénégalais yi ku fa mbir jaaxal dawal ci ambassade bi tribune sport naan man daanelal ma xamal la ni benn combat ñaari nërmeelu ci benn guddi niki démb arbitre bi daal dinay jox ndam rëg-rëg waaye ndam luy gaaw a jeex la yéene kaay bi naan man kat appui yu leer la rëg-rëg def Sa Thiès ne dana defub recours te bu ko defee dëgg ndam li bàyyeekoo ci rëg-rëg dellusiwaat ci loxoom ndam lu gàtt fan waaye ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yéen doog jàmm ak ñi naan pepe kale reefaan pep dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 2 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné